mbokk yi seetaan la Différence TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax amaan nañ mbégte mu rëy ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay yi nga xam ne dañ ciy ànd ak yéen saa su nekk di jotaay njàngat waaye jotaay yoo xamante ne taxaw seetlu lay doon ci tolluwaayu jamono ak xew-xew yi nga xamante ne moo ñuy gaar maa ngi nuyu soppe yi nekk ci biir réew mi di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew wax dëgg yàlla njàngat yi gis nañ solo si nga xamante ne moom la ko nit ñi jox waaye gis nañu itam bàyyi xel gi nga xam ne ñi ngi ñu ko ci bàyyi xel maa ngi nuyu ñëpp te di leen ziar bu baax a baax di rafetlu ñi nga xam ne ñi ngi bind seen ay commentaire yu dal xel commentaire yu rafet commentaire yi soññee waaye ñoo xam ne itam seen i participation dañ koy joxe di ko jaarale ci biir commentaire yi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di nuyu baax itam mboolem équipe technique gu la Différence TV ci njiital Assane ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy jàpp ci liggéey bi ba mu jag ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu kilifa yi. mu mel ne indi woon nañ njàngat démb boo xamante ne laaloon na lu baree bari ci sortie bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko def am na ku ne président Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye bari lañ ci war a wax ma ne léeg-léeg yooyu ay détails la parce que tàmm mën naa yóbbu nit ci muy wax nit président waaye ki nga xam ne mooy président de la république mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag ay ata ngi nii yoo xam ne ñiy wax ñëpp ci wàllu chronique ak ñiy wax ci wàllu politique dañ doon wax président Ousmane Sonko ndax mooy président wu parti Pastef defe naa loolu may na ko ba léegi kon mu am titre boobu ñu koy wooyee président waaye ala kulli xaal yooyu ci yu ñuy sonal la bokk damay faral di wax ne ñun Sénégal réew lañ moo xam ne réew mu bëgg détail lañ détails yi daf ñuy tardel bokk na ci détails yooyu léeg-léeg président bi ci boppam génn boo fàttalikoo bi mu génnee keroog 4 avril am na ñu naan lu tax président sol ay marakis nga xam ne débat lay doon boo xam ne débat bu ne cobbay lay doon nga xam ne nit ñu bëgg a wax lañ te xamaguñ lu ñu war a critiquer wala dara wala détail nar ñoo sonal boo seetloo yooyu yëpp daal li ma bëgg a wax rek ay mbiraan la yoo xamante ne nii solo si taxu koo bari lool am na farata ju ko gën a farata joo xamante ne ci loolu lañ war a jëm ci loolu lañ war a waxtaane ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko bi mu defee sortie bu jëm ci wàllu mbay mi ak milliards yi nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ ciy jagleel toppoon ngeen ñu joxe woon ci ay xalaat waaye loolu xalaat yu njëkk la woon mën nañ koo gën a yaatal ci buñ bëggee ñëw nag ci loolu lan lañ ci war a jànge wala boog lan lañ ci war a yokk wala yan xalaat lañ ci am ñun jàpp naa ne état yi fi nekkoon daan nañ wax ne génne nañ ay milliards yu baree bari jëmale ko ci wàllu mbay mi waaye baykat yu baree bari dañ daan wax ne agsi wut ci ñoom loolu toppoon ngeen ñu wax ci soppat nag buy am dafa war a ànd ak communication bu nekk ci ginnaawam yaakaar naa ne nii ñu waxee ne mbayum ren mi dañoo fas yéene séddalee li nga xam ne mooy jiwu wi ak engrais bi te bëgg mu àgg ci baykat yi ba tax ñu dugal ci armée bi beneen tomb rek mooy bi nga xam ne moom laay bàyyiloo sama bopp xel di ko bàyyiloo xel gouvernement bi ak mboolem ñi nga xamante ne am nañ yéene ci ñu am ndam mooy nag ñu renforcer communication bi jëm foofu ci baykat yi ndax am na baykat yoo xam ne tàyyeelati woon nañoo wutiw jiwu ndax jàpp nañ ne jiwu yi ñoom mënuñ cee jot am ñoo xamante ne xamuñu sax buñ bëggee jot ci jiwu fan lañ war a jaar ba jot ci dana jaadu léegi mu am ay services yoo xamante ne danañ renforcer bu baax lu jëm ci wàllu communication boobu dem ci télévision yi maa ngi nuyu baax a baax Pape Alé Niang moom mi nga xam ne moom lañ dénk RTS dellu si waat nekk télé askan wi bañ a doon télé pouvoir bi xam nga dañuy wax naan télé la boo xamante ne nii télévision d'état la ma ne waaw waaye état bi mooy ñun état mooy askan wi mooy société bi am loo xam ne moom la ñuy wax service public nga xamante ne tey média privé bu koy def du xaar ku ko ci fay ki koy def itam du xaar ku ko ci fay wala état moo war a fay renforcer ngir ñu defal ko kon buñ nee télévision bi télévision réew mépp la am na ay débat yu may xaar yoo xamante ne amoon nañ mbokk mu daan ne ci tool yi xuma Kader la tuddoon wala yu demee noonu Kader Joxaane doon def reeni koom-koom façon émission yooyu nga xamante ne day dellu siwaat ci mbay mi ba baykat yi gisaat seen bopp ci li nga xamante ne nii mooy seen wàll loolu dana am solo lool yemalewu ma ko ci RTS waaye ba ci réseaux sociaux yi defe naa ne danaa ci ñëw bu ma ñëwee ci président Ousmane Sonko bi mu demee ci parti ba dajee ak ñi nga xam ne ñooy militants yi waaye communication bi aju ci jiwu yi communication bu yaatu la war a doon boo xam ne war naa dem ba ci àll bi ñu ko gën a soxla ci zone rurale yi ñu gën a yëg ne ku bëgg aw jiwu fii ngay jaar lii ak lii lañ lay laaj nangam nii nga ciy jote loolu dina tax tey bu ñu xamee ne région de Diourbel nangami village ñoo fa nekk village yooyu di bay lii lañ laajoon ci jiwu gerte lii la fi état def
ak lañ xalaat ne ñoom jiyal nañ ko seen bopp seko yooyu premier ministre di wax ne moom lañ war a def dekkalaat fi ñuy denc li ñuy bay danañ xam gox bu ne la fa ëpp ca lañ bay ndax dugub fa ëpp ndax gerte fa ëpp ndax nangama fa ëpp ndax nangama fa ëpp ay mbir la yoo xam ne mbir mu am solo la moo xam ne ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi xel yëpp dal na ci moom ndax cofeelam ci mbay ak yiñ gis mu ko ci doon def ci coobaree boppam waaye amoon nañ fi ministre yoo xam ne it noonu lañ meloon ci wàllu mbay am ay tool waaye kenn nit moo mënta doxal lépp faaw kenn ku nekk dugal sa loxo bu ko defee mu nekk jàppal ma jàpp loolu indi li nga xamante ne lu am solo lay doon. leneen li ma doon wax léegi te ne danaa ko wax bu ma ñëwee ci bi président Ousmane Sonko di dalal ñi nga xamante ne ñooy waa parti Pastef bureau politique bi loolu dama cee bëgg a def ay taxaw seetlu yu bari ndax boobaak léegi yëf yi daf ne tekk goo xam ne am na ñuy xaar ay poste ci poste yi am na ñuñ ci dégg am na ñu ci des mu mel ne ñaari xaaj la benn bi mooy parti Pastef ci boppam beneen bi ci des mooy alliés yi beneen bi ci des nag mooy ñi nga xamante ne ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ne ñoom allié wuñ duñu membre parti xam nga buñ tegee am réew war koo defar day mel ne ñett ñii ñëpp kenn ku ne da ciy am wàll ndax ki nga xam ne dafa taamu ab parti ne damaa bëgg politique te politique mooy defar réew mi ci parti bii laay militer ñëw jënd carte membre mu jaral ko muy cotiser mu jaral ko muy dem ci réunion jaral ko muy dem ci manifestation lépp luy compétence am ci réew mi buñ ca accès te di ko jox moom am na ca wàll moo ca gën a yey keneen ku dul moom parce que moom dafa taamu woon ne bëgg na maa defar réew mi te ci buntu bii laa koy jaarale am keneen koo xamante ne ñoom ay alliés lañ damaa amoon yéenee demal sama bopp waaye dem naa ba mujj yàgg ma xam ne mënumaa demal sama bopp téye nañ ma wala ma demal sama bopp du tax ma jàll ma yaakaar ne ñun ñaar am na luñ ñuróole kon naa ñëw ñu boole suñu doole ànd def loolu mën naa am njariñ kooku itam buñ demee ba àgg ca joxe la ñuy joxe yëg-yëg bi mu amoon ba ñëw ba dara du dara loolaa koy may yëg-yëgu mu ànd ci ñiy tabax li feeg yéen a ngi déggoo keneen ki ci des nag mooy sénégalais bi nga xam ne dafa am xam-xam ami compétence ñu dem ba mu yàgg ñu ne poste bi dañ koo bëgg a joxe waaye Assane moo ko mën a yor waaye Assane moom politique gut defalu dara parti bi waaye ci ay diplôme am na ko ci xam-xam am na ko expérience am may na ko ak njubam may na ko ñu ne kon bu boobaa kooku yelloo nañu jox ko mbokk yi séddale yombut damaa wax ne yàlla mi nga xam ne moo mën a jox ñëpp yàlla joxandoowul ñëpp daa jox ñii lu bari jox ñii tuuti am ñoo xam ne joxu leen dara waaye nag nee na moom mooy aziz waaye mooy hakim mooy borom sañ-sañ bi waaye mooy ko xereñ ki nga xam ne lu mu def rek am na lu tax ku dut yàlla nag mën ngaa juum nit ku dut juum amut loolu moom mooy li wér ku dut yàlla mën ngaa juum imaam Malik ibnu Anas radiallahu anhu da daan wax buy jàngale xadis ne ca barab bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan ne jépp aji wax judul ki tëdd fii di borom rawdu bii ay waxam dafa am luñ ciy jël waaye am luñ ci sañ a bàyyi waaw ku dul yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bu waxee ba noppi ay waxam am na luñ ca sañ a jël am na luñ ca sañ a bàyyi yonent bi nag yàllaa ñu jox garanti rek ne ñu wa maa yantiqu anil hawa moom du waxee ay émotion wala bànneexu boppam maa koy wax yu in huwa illa wahyun yuha maa koy wax ne ko waxal mu wax léegi ma bëgg a wax ne comme nit du mat nag nit mën naa def dara mu am ay manqué waaye ci biir manqué yooyu ci la ñuy mottalantee maanaam dara day ñëw xaw a tane léeg-léeg nit mooy li ma doon wax ci waxeet ak voir nit dana wax dara tey ëllëg mu gis ne li ma doon wax fi ma taxawoon di ko wax bokkut ak fi ma taxaw tey maanaam li ma doon séen ba jàpp ne dëkk la ba ne su ma àggee place tel laay toog bi ma ñëwee xam naa ne mën a gumaa toog léegi maanaam loolu jotagut dafa soxla temps boobu dafa soxla ñu accompagner ko ci wàllu communication moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne ku mel ne soxna Aminata Touré Mimi Touré ba léegi kenn joxagu ko benn poste de responsabilité léeg-léeg nga dégg ñu tuddal la ku mel ne soxna Aïda Mbodj su ma juumut wala ku mel ne Habib Sy wala ñu tuddal la ay mag ñoo xamante ne xamoon nañ leen ci takk ndombay tànk ci wàllu politique ñu toppoon ci ginnaaw Ousmane Sonko àndoon ci procès bi combat yu bari waaye yaakaaruma ne ñoom ñooñu loolu nekk na problème ci ñoom ndax ki ma leen teg buñ ko doonee li am solo rek mooy ñi ñuy jox poste yi ñooñu ñooy ñan ak ndax àttan nañ ko wala àttanuñ ko te dara weesoogut loolu nañ ci bàyyi xel bu baax duma ci taxaw lu yàgg damay dellu si ci ñi nga xam ne ñoo doon sonn ci liñ tuddee woon procès
xale yi ko wax mun la procès bi daan manifester daan takk barasale buñ koy jaay daan jënd ay tiset buñ koy jaay buñ ñee dañuy dajale dara ci internet bi balaa mat suba nga dégg ñu ne waa Pastef dajale nañ nangami million ba loolu heurté woon gouvernement bi fi nekk. mbokk yi solidarité boobu jàppalante boobu yëg-yëg boobu ndax dañuy gunge kilifa yi ba kilifa yi jot ci pouvoir ñu daal di bàyyi wala ndax da ngeen di gunge ñooñu bañ jot ci pouvoir ngeen tàmbalee xuloo ci seen biir ndax ay poste wala déet. kon day mel ne mooy xëcc ko ba jot ko di ko xëccoowaat ba mu yàqu ci say loxo la Sul Qarnayni waxoon ñam seeti woon ni leen fa a'inuni bi xuwatin dafa mel ne loolu mooy li président Ousmane Sonko wax démb ñi nga xamante ne ñoom la doon dajeel fa a'inuni bi xuwatin maanaam dimbali leen ma ci ngeen nekk benn dimbali leen ma ci ngeen teey dimbali leen ma ci ngeen xam ne combat bi day door a commencé du xare waaye combat bi day door a commencé mooy ku naan yen leen ma yóbbu ko yen leen ma paan gi ma yóbbu ko bu ngeen ma yenee ma yóbbu ko ñi ngeen ko daan yeneen ni yóbbu ni ñu ko yóbboo baaxul léegi bañ jàppoo ko ne ko yen nañ la ko léegi li des nag mooy ñu lay xool ndax yóbbu nga koom déet te ñi jatu di la xool war ngaa am góorgóorlu yóbbu paan gi ba mu àgg kon man mi la doon wax naan ko nañ ko ko yen ndax dama laa war a fakkastal wala ndax dama laa war a gunge loolu ay question la yu yaatu wàllum poste beneen mbir la ñun ci philosophie bi ñu dellu muy philosophie l'islam yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ñoo xam ne bi mu wootee l'islam rek ci ñi njëkk a doon ay saxaaba lañ bokk pourtant mosu leen a nommé fenn mosu ñoo doon gouverneur mosu leen a jox benn poste de responsabilité am ñoo xamante ne yeex nañoo dugg ci diine ji waaye teewut mu nommé leen jox leen ay poste de responsabilité am na sax ku ko mas a laaj ab poste ne ko gis naa ne da ngaa nommé ñëpp te nommé woo ma mu ne ko damaa gis ne yow mënoo nekk njiit ne ko mbir mbir mu diis waaye amaana la dafa doon loo xamante ni ëllëg yowmal xiyaam rëccu nit ki mën na ci am ay rëccu su fekkee saytuwu ko ni mu ko war a saytoo te ma gis ne yow da ngaa nekk nit ku faible loolu moo tax nommé wu ma la waaye loolu mës a indi benn problème. gis nga ki nga xamante ne ni mooy Khalid ibn Walid nekk na général de guerre di diriger ay combat di ko gagné ba Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu nekk amirul muminin keroog bi ko Seydina Omar di folli di ko jëlee ci général gi di fal beneen général moom ma nga jiital soldat si nekk ca front ba di guerre lettre bi agsi ñu jox ko ki nga xam ne mooy Abu Ubayda Amir ibnu Jarrah xamal ko ne ko bis naka tey yow yaay général bi Khalid ibnu Walid nekkatul généralu guerre bi waaye comme ci digg combat bi lañ nekk Abu Ubayda dafa jël lettre bi denc ko ñu continuer xeex bi bañ gañee ba lépp sedd mu door a yëgal Khalid ibnu Walid information bi Khalid ne ko lu tax yëgaloo ma ko ci biir xare bi lu tax yëgoo ma ko mu ne ko dama doon bañ maanaam mu indi tàqalikoo parce que jubluwaay bi du maay général wala yow yaay général mais jubluwaay bi mooy jullit yi am ndam allahu akbar jubluwaay bi mooy jullit yi am ndam jubluwaay bi mooy yëf yi sotti nit ñi ñooy faral di wax ne ku naan yaay yónni ma la nga bëgg fañ la yónni am nga fa soxla boo moy tuut ku la fa yeex a yónni nga dem réew mi yàqute gi xóot na xóotaay boo xam ne foo ko natt weesu na ko maa ngi ñaan sama borom mu def ñu mën a bennoo mën a jàng lan mooy solidarité ak lan mooy joxante loxo ngir loolu danañu dimbali ci ñu mën a xam nan la ñuy tabaxee suñu réew niñ koy tabaxee mbokk yi kenn ku nekk am na ci wàll moo tax bu ma ci dellu si waate damay wax ne baat bi nga xam ne moom lañ daan wax muy baatu patriote dañoo war a xam lan mooy patriote dëgg-dëgg lan mooy patriotisme ñu xam lan mooy civisme yooyu da lay yóbbu ci nit ki xam ne damaa bëgg sama réew ñi bëgg seenum réew duñ jël ay licence de pêche jox ko ay nit ñuy napp ca géej ga seen doomi réew mënuñoo am ay jën parce que yow da nga ci am benn 100 millions wala da nga ci am benn 200 millions doo jël suuf soo xamante ni aw askan wa dëkke tund wa mënoon nañ caa bay mënoon nañ caa dunde nga mën koo jël dagg ko mennum yow nga am ci lu mat juróom benn fukki parcelle jëm kaw yoo xam ne mënoo koo dëkke ya nga amoon mu jiitu ko mënoo koo jeexal am ñoo xamante ne ñi ngi dund te amuñu fuñ dëkk ku bëgg am réewam du doxale noonu waaye mbokk yi ku bëgg sam réew balaa doon dëgg ci yow da ngay bëgg sa bopp ba noppi nit ki bu bëggut boppam du mën a bëggum réewam dañuy faral di wax ne ki nga xam ne dafa bëggut boppam ku mu wax ne dalaa bëgg dalay nax waaye bëggu la nit da ngay bëgg sa bopp ba noppi gëm sa bopp moom leneen la waaye da ngay bëgg sa bopp mooy tax loo romb muy lu baax nga yéene ko sama réew parce que da ngay yëg ne ci réew mi nga bokk waxoon naa ko ca campagne ba ne yàlla bi muy yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu ko présenté dafa wax ne laqad jaakum rasulun daan ne min anfusikum
yàlla nee na dama leen a yónni président boo xam ne ci yéen la bokk min anfusikum. moo tax conseil constitutionnel doon xool ay double nationalité ndax bañ nit ki ne man ab sénégalais laa ba nekk suñ président waaye am meneen réew mu ko gën a réew mi wala dem ci meneen réew am fa patron bu dut moom daa bëgg mu doon koo xam ne day bokk ci ñun min anfusikum jooju moo tax alxuraan wax ne azizun alayhi ma anittum ki ma leen di yónnee muy président bi nga xam ne moo ñëw ngir redresser leen moo ñëw ngir ngeen développer azizun alayhi ma anittum li leen dal da koo metti waaw maanaam li leen dal da koo metti ñu am président am njiit yoo xam ne li sénégalais yi dund da leen a metti buñ gisee xale yi dugg ci gaal yi di dee da leen a metti buñ taalee télé bi gis ca diaspora ba ñu fay rey ay nit da leen a metti buñ gisee sénégalais yi nekk diaspora di liggéey te wóolu woo ñibbisi ci sam réew allahu akbar lu mettee noonu amut nit kuy tukki ne damaa bëgg a wuti bàyyi sax njaboot waaye boo amoon 50 millions ñi woo ko investir Sénégal gëmloo nañ ne la boo ko fi investir day naax saay immigration bi mu doon am njariñ dëgg mooy kii tukki waaye li muy am mu am fitu man koo indiwaat cim réewam bu ñëwee fekk fi état bu sérieux waaye fekk fi mbokk yu sérieux nga xam ne ay mbokkam duñ ko lekk di ko xooli bët du dajeeg benn arnaqueur mu nax ko lekkub xaalisam mu yóbbu ko ci yoon bu subaa muy dajeeg moom ci mbedd mi du fekk état boo xam ne këyit mu bëgg mu jafeel ko te bu étranger ñëwee mu yombalal ko kon azizun alayhi maa anittum kooku nag xarisun alaykum dafa doon koo xamante ne dafa xër ci yéen sénégalais yi dafa xër ci yéen doon koo xam ne nag rauf waaye rahim da leen a yërëm allahu akbar gis nga njiit li nga xamante ne day jiite aw askanam faaw mu bëgg boppam bëgg aw askanam faaw mu bëgg leen xam nga buur yi bu njëkk bu nit nekkee buur wala ba léegi sax réew yi nga xam ne ay royaume lañu am buur bi day jàpp ne moom dëkk bi moom moomaale waa dëkk bi moo tax moom du am benn intérêt ci yàq dëkk bi ñi fal nii soowum patriotisme mi nga xam ne moom lañ leen war a nàmpale muy daw ci seen deret nga xam ne soowum bëgg réew mi la loolu dañ koo war a jàng ñun dañoo mujjoon yàgg di am ay film yoo xam ne jàngaluñ ñu bëgg réew mi di am ay épisodes yu ñuy dund ci société bi ñun yoo xam ne jàngaluñu bëgg réew mi mooy lan diw jël na nangami milliards waaye ma ngi ko jënde kër réew sàngam ma ngi ko denc banque sàngam ma ngi ko def nangam loolu bokkul woon ci li ñuy ndamoo. am na benn émission bu ma daan gis defe naa 2STV mbokk mi da daan xool benn ku yàlla baaxal mu am teraanga mu dem ci village am ñu wane lam fa tabax wane ne moo fi def lii loolu mooy nit ki bëgg am réewam nga xamante ne li ngay am dañ lay xiirtal ci nga mën koo indiwaat ci sam réew. mbokk yi suñu boroom dafa wax ne Qarnayni wala boog Zul Qarnayni inna makkanna lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababa yàlla nee na maa ko jàpp ndalal ci suuf def ko mu nekk président de la république ma jox ko lépp lu mu bëgg a def mu am sababu man koo def ndax sottite gi maa ko yor waaye nag fa at ba sababa mu topp nag possibilité yi mu am yëpp état force yi mu am yëpp mu topp ko nii ko président Bassirou Diomaye Faye am yéene toppee président Ousmane Sonko am yéene ko cee jàppalee noonu PM loolu itam nag askan wi dañ cee am wàll mooy lan fa aynuuni bi xuwa am na ku may wax léegi ne ma dëkk bi sensé naa léegi nag yëf yëpp moom dañ koy teg ci yoon ma ne ko yàlla na doon dëgg waaye buñ d'accord ne lépp dañ koo war a teg ci yoon dootoo génneeti sa xaalis di ko ger ci télé bi kenn dootu nangootuñu ger ko ndax danañ jàpp ndil yëf yi ba yëf yi gën ñoo jege ci anam goo xam ne anam gu ñu jege la kon maa ngi ñaan message bi nga xam ne moom laay faral di wax naa ko ñu bari nag ci xarit yi ma am te ñu bokk ci Pastef xarit yi ma am te nekkoon ci média bi ma gis ne ñi ngi doon mané combat politique combat kuy opposé bokkut ak combat kuy gouverner da ngay téye li nga am tey leeralal nit ñi am na ku may wax sax ne ma oustaz fan yi sonn nga lool daa mel ne ñi la doon jiiñ sax naan Pastef nga bokk moom da nga koo gën a firndeel parce que da ngaa topp ci seen ginnaaw di leeral li ñuy def damaa jàpp ne dama koy defal réew mi dama koy defal sama bopp ba ñu mën a ku ma féetale fenn parce que foo la nit joxoñ rek yaa gën a xam sa bopp ci kooku te tey bu ñu ma waxoon ne ma APR nga bokk waat naa ci yàlla ne xam naa nit ñoo xam ne gënuma leen ñu baree te ñu bokk APR ay nit ñu baax buñ la waxee Pastef nga bokk am na nit ñoo xam ne gënoo leen te ñu bokk Pastef kon amut foo ci bañ a bokk ndax nangam waaye nag kii joxe message mooy moo joxe li nga xamante ne loolu la xalaat na doon lim gëm parce que liberté dafa neex liberté dafa ne tënku moo bon as gor du nangu ñu tënku ko Alman Fallouti day wax ne dafa toog tëdd benn borom xam-xam la buy bind an nazariyat nee na mu gis benn muus
muus mi di ñëw ci néeg bi xëy na muusam la nee na mu daal di tiite ci nelaw raayal muus mi bi mu ko raayee gis ne taxut muus mi bàyyi ñëw yi nee na ma njort ne dafa xiif ma jóg xëcc lekk gu nekkoon foofu tegal ko muus mi waaye muus mi nanguwu koo lekk nee na ma toog jàkkaarloog moom di xool muus mi ba mu yàgg may wax ne waaw waroon na maa am may ga yonent yàlla Suleymaan amoon ba mën a dégg làkku njanaaw yi ak bàyyi ma yi ndax muus mi xam naa ne mi ngi ci jaaxle goo xam ne bëgg naa koo xeetli te am muusama nee na fi mu jekki-jekki mu xool gis ne muus mi day mel ne kuy xool bunt bi nee na ma ubbi bunt bi jàkkaarloog asamaan si muus mi génn ma gis ko muy cëpp-cëppi di daw di dem ma xam ne ndekete muus mi dafa bëgg a génn néeg bi liberté la bëgg maanaam tëju gu yàgg gi ñu ko tëj moo tax muus mi bëgg liberté nee na ma dellu si waat tëdd jël sama loxoot teg ko ci sama bopp ngegenaayu ne waaw ndekete xayawaanaat yi sax bàyyi ma yi sax ñoom dañoo xam sensu liberté ba bëgg a libre jaral na leen bañ a lekk bëgg a libre jaral na ko bañ a naan raay yi ma koy raay li muy neex bi mu àndee ko noteelu bëgg koo yem biloo benn place tax na bëggatut ma raay ko ma bàyyi ko mu demal boppam te bi muy demal boppam mi ngi dox ci naaj wi mais li ko ci neex mooy demal boppam nee na ma laaj ay laaj sama bopp ne waa ñun est-ce que ñun nit xam nañ ñun liberté maanaam neex gim neex ak lan la ñu war a jaral allahu akbar neex gim neex ak lan la ñu war a jaral mbokk yi loolu jar na lu ne loolu jar na lu ne as góorgóorlu ba moom boppam góorgóorlu ba tinkeeku xam nga àdduna boo tinkeekoo da ngay tënku waaye nga yëg ne tinkeeku nga ba noppi tënku loolu li ko dàq ci àdduna bariwul danañ jëllu si waat beneen jàngat boo xam ne danañ gën a xóotal xawaatir yooyu nga xamante ne léeg-léeg mu dikkal ñu ci ay wax yoo xamante ne mën nañoo amal njariñ ndax yëf yi dafa toll foo xamante ne nii dañoo war a defaru xam ñun ñooy ñan àdduna doxut ci aw làkk kese xaw tuuti kon sax nga ne àdduna doxut ci diplôme kese waaye nag damaa bëgg a respecter borom xam-xam ak diplômé yi waaye àdduna xam nga ci lu mu dox wax ju ànd ak jëf wax kese mësta taxawal dara dégg naa Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan ba yàlla fay wax bàyyi jëf wax kese mënta sottal dara waaye ki war a wax moom bu noppee tooñ na ki war a jëf bu jëfut tooñ na ki war a boole wax ak jëfit na fexe ba boole ñaar yooyu yëpp loolu mooy li nga xam ne mooy suukul yi nga xam ne mooy téye am réew moomu dëgër bu ko defee joxante loxo googu day doon lu wér opposé wu mënta ñàkk am réew dañ koy tabax ci liberté nañ bàyyi nit ñi nga xamante ne dañoo bëgg a opposé wu ñu am liberté opposé wu nañ bàyyi nit ñi nga xam ne dañoo gis ne état bi ñu fal li ñuy def d'accorduñ ci buñ defee benn acte nañ leen bàyyi ci pénc mi ñu am sañ-sañu wax ne man d'accorduma ci lii d'accord naa ci lii maa ngi wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu la kenn wax ne diw daf laa bañ wala diw daf laa contre wala diw li muy wax nangam képp koo xam ne opposé na tey wala opposé ji wu na ca la nekk suñ kanam bu taalee micro bi wax nañ déglu li muy wax ndax li muy wax loolu lu ñu war a jubbanti la wala lu ñu warta jubbanti ndax nit dana ne ci biir menn mbir ba mu yàgg li ci sikk dootu ko xamati te parloo day tax nit ki dootu gisati ay faay ci mbir moo tax man léeg-léeg ma toog ci internet bi ñi may seetaan ñëpp ku ñëw da nga naan ma yow de saagakat yi rek ngay seetaan parce que léeg-léeg gaa yi tudde leen noonu wala yow ñi ngay seetaan mooy ñi nga xam ne dañoo contre rek ñoom ngay seetaan régime bi fi nekk te fekk na du loolu mais day ay nit ñoo xamante ne am na ñoo xam ne léeg-léeg nga xam leen léeg-léeg itam maanaam nga war a rafet ñoom njortu tuuti waaye li ngay nangul sa bopp ci wax say xalaat loolu nga leen di nangul ci ñoom it ñu wax seeni xalaat bu ko defee day nekk débat bu objectif rik waay mbokk yi nañ moytandiku liñ dundoon ci ay at ci ginnaaw ñu koy dundaat ci kanam mooy bu nit génnee wax ñu tëb fa lam wax di wax ci jëmmam ci loolu amul njariñ amul kenn koo xam ne ci àdduna sa lépp bëgg nga ñëpp xam ko doomu aadama la yàlla bëggut nit ñi xam ko dafa bëgg nit ki doon kumpa ci ay moroomi nitam comme yow am na loo xamante ne yaa ngi ko téyal sa bopp sa digganteeg sa borom li nit ki bëgg ku ko téyal digganteem ak boromam rik waaye nañ ko suturaal ci loolu ak kooko ku mën a doon bu génnee wax nag loo xamante ne dafa jëm ci débat public bi nañ débat ak moom ci loolu bu nee mbay mi li ñu wax ci engrais bi xam ngeen ne mënuñ ko nañ ko laaj ne ko lu tax nga ne loolu président mënu ko moo indee argument ñu xam ne li mu wax noonu la wala du noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jiite saxaaba yi julli genn ci julli yi tàkkusaan wala tisbaar wax nañ ne bi mu sëlmalee ñaari rakk rek la julli sëlmal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye kenn sàbbaalu ko ñoom it ñu noppi rek Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngalee daf naan ma parce que ñooñu média d'état la média d'état moo dul critiquer moo tax ñoom dañoo bàyyi noonu rek waaye am na koo xam ne moom dafa daal di poser question yonent bi moo tax kilifa yi itam wërta bañ ko ko laaj ñun léegi damaa xamul kilifa yi dañ doon am argument xuma lu xew
wala dañoo jàngut. xam nga ñun da ngay am kilifa goo xam ne jàngut, kilifa goo xam ne boo ko laajoon masala mu mer, boo ko laajoon lu tax nangam mu mer, gaaw a gis boppam. loolu yooyu itam baaxut, bu dee ci diine baaxut, bu dee ci politique baaxut, bu dee ci doxalinum réew baaxut. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko doon laaj te mooy kilifa yi. waa ji ne ko julli gi dañ koo wàññi wala da ngaa juum. yonent bi ne ko kilaahuma lam yahdus, ñaar yooyu benn amu ci. mu ne ko ah kay, ndax man bi may mujjee julli kat waxtu wii 4 rakk lañ ko doon julli te tey 2 rakk nga ko julli, kon lan moo xew. yonent bi laaj ñu ne ko wax dëgg yàlla 2 rakk nga julli. mu jóg indi yeneen 2 rakk complété julli gi muy 4, mu sujjootal ko sujjootu ba'da salaam, daal di wax ne li ma dal kum dalati dee ko defee nii. jàmm ne ñooy affaire bi day daal di jeex. yonent saa sallam toog na genn waaye ñëw ci jàkk ji génnee sawukaayam tàmbulee saw ci jàkk ji. gaa yi jóg bëgg koo dóor, yonent bi ne bàyyi leen ko. ñu bàyyi ko, waa ji dafa saw ba doyal, yëlëb sawukaayam denc. yonent bi wax kenn ne ko wutal ma baagum ndox, mu duy si wam ndox, mu ne ko sotti ko ci saw mi, mu sotti ko ci saw mi, mu ne ko saw mi moom léegi jeex na, léegi saw nekkatut foofu, am ndox a fi nekk. daal di woo waa ji ñëw mu ne ko fii dañ koo tabax ngir julli waaye tabaxuñ ko ngir saw, dégg nga beneen yoon bul ko defati. waa ji ne yonent bi maa ngi waat ne yàlla la yónni. c'est-à-dire waa ji nga xam ne dafay critiquer, da nga koy jéem a convaincre ci won ko ne ko doo ko fi defee. maa ngi xawma ba xam li ma bëgg a wax parce que itam dama koo jëlee fu sori, waaye misaal mi loolu rek laa bëgg a misaal. bu ko defee yaatu dënn googu ak nangulante ak wuute day tax nit ki mën a dund gu féex. waaye ku ñëpp d'accordal amut, ña jiitu woon amuñ ko, ñi mujj ñëw duñ ko am. waaye nag képp koo xam ne da ngaa nekk njiitit ñàkk a d'accord ak yow bu mu la tee jëm fa nga jëm. loolu sax maa ngi yaakaar ne ñi ñu fal muy président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre am Ousmane Sonko ak ñi leen jàppale, liñ dégg ci réew mi ci at yii mënatuñoo dégg lu ko gën a rëy. am nañ doom rek, ñoom ñoo wasin doom rek lañ déggut, waaye lu ne waxal nañ leen ko. kon fi ñu jëm dana metti, bu dee li ñu waxoon nar nañ ko dana metti, dana ànd ak i wax, dana ànd ak coow, dana ànd ak jabolise. suuf si ñu songu ñi ngi wax ay politiciens, waaye da nga fa dégg boo moytu dañ dem ba mu yàgg boo ragalee pression da nga dëpp. ñun ngir nga jubbanti nag faw da ngay mel ne ku bañ li ngay jubbanti waaye bëgg mu juba tax. baykat yi di bay xam nañ ne boo rewtoo ba indi ab gopp mu dëng nga bëgg koo fudd da nga koy séndal ci taal bi, ku la gis day yaakaar da nga koy lakk, waaye xam nga ne du matt gooy lakk, bant boo bëgg a bàyyee ji la, waaye da ngaa bëgg mu jub. boo noppee dugal ko ci pàqu garab gi xëcc ko muy xaq di foq ba mel ne luy bëgg a damm, waaye li nga bëgg mooy mu jub. aw askan nit ku bëgg mu jub faawu léeg-léeg nga mu doon lu metti waaye gis nga buñ la xarabee tey buñ toogee fukki at danañ la waxtaane nañuy waxtaane maawo, nañuy waxtaane keneen te loolu jom ak fulla ak taxawaay mooy li nga xam ne moo koy maye. mbokk yi suñu jàngatu tey loolu la woon, mënoon nañ koo gën a yaatal, mënoon nañ koo gën a guddal, waaye danañ dellu si waat indiwaat beneen jàngat boo xam ne dana toftaloo ci boobu ak yi nga xam ne moom lañ ci indi. ubbil nañ leen seen i bunt ci koo xam ne gis na loo xam ne mën nañ ko ci jubbanti, wala loo xamante ne jàpp na ne buñ ko ci yokkee moom lay gën a baax, noppi nañ ngir associer ko ak moom, jël ko yokk ko ci xalaat yi nga xam ne moom la ñuy joxe. ñoo ngi jéggulu ci lépp loo xam ne dëng na ci, jéggulu ko ñi nga xamante ñoo ñuy déglu. suñu yéene moom suñu borom xam na ne wax lu baax ak defar ak jariñe loolu dong moo tax ñu ci tegoo coono yiñ ciy am. yàlla nañ ci am payu borom bi subhanahu wa taala, yéen ngeen am ko ci. ba beneen yoon incha allah ci beneen jàngat. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.